banyu tatu yo sunu war sandal fa yam nak yo metti nak na may gise na ni gise nonu la mo wute man ak ñoo te boko defé dina ci tek xam li da fay li ba lolu mo ci ka la fayda am na fu la fayda yo MBS HD, la chaîne de télévision pour tous. Il n'y a pas comment.